بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa ta'ala di julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen ziyaara di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi aduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy julit di ñaan azza wa jalla mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. mbokk yi tey ñu war a jël xadiis abi salma ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu xadiis su tey bi daf ñuy waxtaanal lu jëm ci naafilay koor. من أن أبي سلمى ابن عبد الله قال قلت لعائشة رضي الله عنها من دما لاج سنو يايو عائشة كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان نال دون يونتبي صلى الله عليه وسلم دان نافلة ci weeru koor. قالت sunu yaay Aysa tontu mu ne ma kaana yaziidu fi ramadan wala gayrihi daawul dolli daawul paase ci ramadan wala leneen ludul ramadan ala 11 rak'atan lu ëpp fukki rakka ak benn yusalli 4 rak'atin daan def ñeenti rakka daan julli ñeenti rakka ginnaaw gi mu noppalu fala tas'al an husnihinna wa tuulihinna bul laaj bul jéem a xam sax nan la rakka yi daan rafate ak nan la daan guddee nan la daan yàggee. summa yusalli 4 ginnaaw gi tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julliwaat yeneen ñeenti rakka noppalu fala tas'al an husnihinna wa tuulihinna waaye bul laaj nan la doon yàggee bul laaj tamit nan la doon rafatee. summa yusalli 3 ginnaaw gi mu julli nag ñetti rakka yu mujj yi. kon dañoo laaj suñu yaay Aysa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor teru woon ñaata rakka la doon naafila. sunu yaay Aysa radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul jagleel koor wala leneen lu dul koor. moom naafilay guddeem naafila yi muy julli ci guddi gi daawul paase fukki rakka ak benn. waaye bul xam nan la julli gi doon rafetee ànd ak sellal ak toroxlu waaye tamit da doon yàgg rakka bu mu nekk rek day yàgg lool. mu julli ñeenti rakka noppalu julli waat yeneen ñeent noppalu julli yeneen ñett soog cee pare. am na beneen hadis buy wax fukki rakka la ak ñett parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon def su ñëwee bala moo tàmbalee naafila day julli ñaari rakka yu oyof sooga nag
tàmbalee naafila def fukk ak benn soo leen boolee muy fukk ak ñett waaye tamit Seydina Omar daan na tamit naafiloo ñaar fukki rakk ak ñett ala kulli xaalin sahaaba yi daan nañu naafila ñaar fukki rakk ak ñett ak fanweeri rakk ak ñett kon fukk ak benn wér na fukk ak ñett wér na ñaar fukk ak ñett ak fanweer ak ñett yi yëpp am na ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam waaye li nga xam ne moom la ñuy gis lu mel ne ñu ne la altine nangami rakk ngay def talaata nangami rakk ngay def àllarba nangami rakk loolu moom ñëwul ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam kon jullig naafila ci weeru koor su la neexee nga def fukk ak benn su la neexee nga def fukk ak ñett su la neexee nga def li nga mën li am solo rek mooy jeexalukaay bi na am na tool na am witar incha allah daf mel loolu moo nekkoon tey suñu bind di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla te jéggal ñu suñu rëcc rëcc haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam